salaamaaleykum papa tur bi naka la. Alaaji Suluxu Njaay la boy aka MC Suluxu. waa père kon yow da nga doon rap. ça tombe bien parce que man classe bi am jamono jii nii ci hip hop Galsen bi laal bëggoon laaj sa avis quoi yow. noo ko gisee quoi. waay booy wax ak alhamdulilah te xam ne daje nga ak màggetum rappeur. booy xam nga dara ji famille xam nga makan ji from Fass Mbao. booy est-ce que xam nga Dip Doundou Guiss xam nga Ngaaka Blindé. mais booy est-ce que tu me connais Nit Doff. booy do you know Omzo Dollar. mais père ndeke yow da ngay cons rap Galsen. non MC Suluxu maa ngi soog a kontaan nag doo nit. léegi yow wax ma sa xalaat quoi noo gisee classe bi am jamono ji si hip hop Galsen. mais booy loolu c'est normal. clash mooy tax rap avancé mooy tax nit ñi bàyyi ci xel ah. mais l'essentiel nañu ko teg ci respect xam nga bañ a saagante bañ a waxante lu ñaaw quoi. booy gis nga rap américain yi boo xoolee leen may buzz à travers le monde ay années 80 90 yooyu. mais booy clash bi bokkoon na ci de. booy est-ce que xam nga Tupac Jay-Z Lil Wayne. booy est-ce que xam nga Snoop Doggy Dogg Snoop Dogg xam nga ko. wala boog MC Suluxu in the building Jah Rastafaya boom.